bu fekkee ni ajjuma diggante tisbaar ak tàkkusaan bu ne yaa ngi koy def fi nga noppee rek sunu borom dana la jéggal say bakkaar, sunu borom dana ubbi say buntu wërsëg, sunu borom dana la jox ay xéewal, sunu borom dana la may gudd fan, sunu borom dana la may wér, sunu borom dana la may doo ragal kudul moom. aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. secret bii nga xamante ni nii mooy ñëw ajjuma bu ne nga koy def diggante tisbaari ajjuma ak tàkkusaan, muy suuratu xadr. inna anzalnaahu fi laylatil xadr wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadri xayru min alfi shahri tanazzalu malaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. mooy saar woo xamante ne nii bu fekkee ni ajjuma diggante tisbaar ak tàkkusaan bu ne yaa ngi koy def fi nga noppee rek sunu borom dana la jéggal say bakkaar, sunu borom dana ubbi say buntu wërsëg, sunu borom dana la jox ay xéewal, sunu borom dana la may gudd fan, sunu borom dana la may wér, sunu borom dana la may doo ragal kudul moom insha allahu rabbi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaye ajjuma bu nekk rek chaque ajjuma nga liggéey ko diggante tisbaar ak tàkkusaan. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. benn boo ci téyee dana guddal sa fan, benn boo ci téyee dana barkeel sa dund moom salaatu ala nabi. benn boo ci téyee sunu borom dana la defal taar boo xamante ne nii maanaam taaru làmmiñ ak taaru kanam. taaru làmmiñ doo wax lu ñaaw, doo ko jëf. taaru kanam nag ku la gis da lay bëgg. moom salaatu ala nabi. salaatu ala nabi am na yoo xam mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te lu kéemaane la yoo xam ne nit ku nekk rek war nga def, maanaam xanaa xamoo ni képp ku dund ba sa dund jeex te julli woo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dund googu moom medd ñoo yam. maanaam su ma la déggee imaam mooy ku dund ba sa dund jeex. waaw te doo julli mukk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te julli woo sax mosoo koo def yonent bi. waaw sa dund googu moom medd ñoo yam. moog medd amul njariñ. waaw medd dara bëgg ko. moog sa dund googu moom medd ñoo yam. waaye képp koo xamante ni dund nga ba sa dund jeex ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa julli googu sa dund googu mooy ëpp barke lépp loo gis ci àddina. mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax yàlla ci boppam moo koy def. yàlla digle na julli te julliwul, digle na koor te wóorul, waaye digle na salaatu ala nabi ni def leen ko, dama koy def maag samay malayka. léegi nag yooyu yëpp am na ci ay njariñ yoo xamante ne nit ki war na koo mën a jëfandikoo, sunu borom di ko dimbali. lu mel ni allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, kooku toogoon naa fii joxe ko, waaye bi ma ko joxee lu tolloog ay millions yi doomi aadama, bu fekkoon ni ñun doomu aadama yëpp millions lañ, ñëpp di ko jëfandikoo, wóor na ma ni 990 000 yi ñoom ñëpp jariñu nañ ci. ndax salaatu ala nabi boobu dafa doon loo xamante ne nii lu barkeel la. te bëgg naa ci joxe ñetti façon yoo xam ne benn bokku ceeg sa morom. te benn bu ci nekk mën na laa dimbali àddina, dimbali la àllaaxira. léeg-léeg sax nit daan ne la man de salaatu bi maa ngi koy téye, waaye daal boobu ba léegi dara soppeekuwul. yow salaatu ala nabi képp koo xamante ne nii téye nga ko di ko fëgge bunt bi yàlla te suñu borom ubbilu la, xoolaatal sa kon du ci maanaam du ci yonent bi, du ci sell yonent bi, ca ka koy def la. te boo koy def tamit li ci ëpp solo def ko ngir jëmmi yàlla rek. ndax waaw nañ jëmmi yàlla ji jiitu ci lépp looy def. yàlla moom moo tax ma di ko def, nga di ko def insha allahu rabbi. boo ko dee def suñu borom dana la dimbali. maanaam jëmmi yàlla ji mooy tax mu sell. mooy tax mu sell. maanaam bu dee lu baax def ko ngir lu baax. booy def lu baax def ko ngir yàlla. boo demee ba dem wóor la ni safaan nga mën a def, yow moom nga bëgg a def ko ngir yàlla rek. waaw maanaam bàyyi la yëpp suñu borom. xanaa xamoon ne salaatu ala nabi fii ne même boo nekkoon ak ku jubadi. wala koo xamante ne nii day def naka sudul noonu. wala koo xamante ne nii nangu wut a jaamu yàlla. yow fexeel ba di ko defloo salaatu ala nabi rek. muy julli ci yonent. waaw donte da koy def heure bu xëyee mu def ci benn, wala heure bu xëyee mu def ci fukk. day dem ba xol bi mooy mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag te boo demee ba mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bëgg lépp nga di ko def, da koy li mu bëgg ab jullit di ko def, loolu da nga koy def.